فور الجن والإنس يعبدون اصبر لحكم ربك فإن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ اعذروا لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر لا يحل gannaaw boo xamee ne nag yonent yàlla jaar na ak moom fi mu jaar yëpp ci jabar yim jaaroon nag dem bu ñoom ay soxna yim takkoon nag ba takk juróom-ñeenti jabar yoo xam ne nag nee na ko ñii ñoom bu kenn jógatee fii amoo droit fase ci ñoom kenn waaye nag ku la may ñëw ku la may boppam nangul ne ko nangu naa waaye loolu nag yow yonent rek yaa ko am de waaye ku dul yow amu ko ba mu ko defee nag gannaaw boo xamee ne yooyu yëpp yonent jaar na ci jigéen ñi yàlla di ko wax ne laa yaxillu daganu la ko ñeel la nisaawu jigéen ñi min baadu ci gannaaw juróom-ñeent yi de gannaaw juróom-ñeent jigéen yi nga xam ne takk nga leen amatoo xàq ci beneen jigéen de wala waaja baka di le xéem ne loon na snow nay taar seen anam wala waaja baka doonte xéem loon na la snow na ay taar seen lu jigéen rafet gannaaw juróom-ñeenti jabar yi nga xaas am mu ne bu ci teg keneen de ak lu mu rafet ak lu mu la xéemeem ci taar itam bu mu tax nga jël ko de illaa maa malakat ne rek moom na ko nag yéeme na ko ndey yor sa lu dul jigéen joo xam ne nag sa jaam la sa taar la yaa ko moom kooku moom bu la neexee nga jël de waaye gannaaw lu dul loolu gannaaw juróom-ñeenti yi kenn doo ci fase kenn waaye doo ci tegati kenn de wa kaana Allaahu mos na dañ yàlla ala kulli shay raqiiban daa ji fooglu ala kulli shay'in ci lépp loo xam ne nag mi ngi am ci àddina bi lépp loo xam ne mi ngi xew lu dul rek yàlla nga koy fuuglu yàlla nga ko tiim yàlla nga koy gis yàlla nga koy xam de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran laa tadxulu bu leen xaraf buyuta nabi néegab yonent ba illaa an yuzana ndare bu digal def na leen lakum ñaar leen illaa an yuzana ndare bu digal def na lakum ñaar leen de néeg yonent bi nit ñi dañ daan dugg rek kum neex nga dugg kum neex nga génn Omar ibnu Xataab benn bés mu ne yonent sa kër gi daal war nga koo rek la ndax kum neex nga dugg kum neex nga génn te duñ nit ñëpp a yem jikko te duñ nit ñëpp a baax de bon nag da nga rek la sa kër gi ba mu ko defee nag gannaaw bu Omar ibnu Xataab waxee loolu
la yàlla wax yonent nag sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi del tëj sa kër bu kenn dugg sa kër lu dul koo xam ne ñaan na la ndigal ba nga may ko mu ñëw dugg kooku bu ko neexee mu ñëw de ila taamin mu jëm ciw ñam xayra nazirina mbir moom du woy xaar inaahu ak ñoram de bu la yonentu waxee baax na mu fu ma toll waaw inaahu ba mu xayra nazirina mbir moom muñtu leen inaahu ak ñoram de buñ leen wooyee ñëw leen lekk na ngeen ñëw lekk de waaye bu leen jëwu njëkk ndax lekk gi ñoragut ngeen ñëw toog di xaar nekk yonent di xaar ba lekk gi ñor yonent mu ne bu leen def loolu de yàlla mu ne bu leen def loolu bu ñu leen wooyee rek na fekk ñam baa ngi taxaw bu ngeen ñëwee bu ngeen lekkee rek acca yéen ñëpp jóg leen dem seen yoon de walakin lu fi nekk idaa du'itum dem waxeef na leen bu boobaa xuyu leen fadxulu xaraf leen de fa idaa ta'imtum ndem lelu ngeen ndem lekk ngeen fantashiru tasaaroo leen fantashiru tasaaroo leen de wala mustanisiina du càggeen ngeen wala mustanisiina bu leen sax li hadiisin ngir diwee ay ngomlaan de bu ngeen ñëwee ba def li ngeen lekk ba pare da ngeen jóg yéen ñëpp ngeen dem seen yoon di waaye bu leen nag lekk ba pare toog ci saal bi ne da ngeen di waxtaan yonent mu ne bu leen def loolu de bu ngeen lekkee rek génn leen ngeen dem seen yoon inna zaalikum naka góogale toog kaane nekkoon na ma yuul di lor annabi yonent loolu ngeen daan def dafa daan lor yonent de fa yastaxi muy kersaw minkum ci yéen toog ngeen daan toog nag yonent lekk rek toog yonent mu ne yàlla mu ne bu leen defati loolu bu ngeen lekkee rek jóg leen dem de ndax bu ngeen lekkee ba pare toog yéen a ngi lor yonent te yonent mënu leen a wax ne génn leen sama néeg bon nag bu ngeen lekkee rek jóg leen dem seen yoon de ndax am na benn bés yonent oote lekk ñu ñëw lekk ba pare nit ñi lekk ba pare toog di waxtaan rek toog rek yonent daal di muñ mënu koo muñ mu jóg jël jabaram Zeynabu nekkoon nañ génn doxantu ji ñoom ñaar ñu ànd génn doxantu dem ba tolloog nekk Seydina Aïcha ñoo ñeeku dellu si fekk nit ñaa ngi toog rek demuñ mu daal ne ko nañ demaat ñu demaat def beneen course dem ngir nit ñi mën a génn dem seen yoon waaye ñu dem ñëw fekk nit ñaa ngi toog rek yonent daal di demaat beneen doxiwaat ànd ak Zeynaba bi mu dee see fekk nit ñaa ngi toog gannaaw gi nag nit ñi xam ne daal ëpp na nga daal di génn dem seen yoon de moom la yàlla di wax ne bu wala mustaanisiina du càggeen ngeen di jékki hadiisin mbir mu ngeen di way ngomlande bu ngeen lekkee rek jóg leen dem waaye bu leen fa toog di ngomlande inna zaalikum naka loolu la seen kaana nekkoon na ma yuusi di lor annabiya yonente ba fa yastaxi muy kersawu minkum ci yéen wallaahu yàlla laa yastaxi kersati mu amul kersa minal xaq ci dëgg de yéen su fekkee rek yéen a ngi am kersa bañ a wax dëgg ngir kersa yàlla moom amul kersa googu de dëgg gi nu mu nekk rek noonu ko yàlla di waxee de wallaahu yàlla laa yastaxi kersati humu minal xaq ci dëgg yàlla moom amul kersa ci dëgg de ak wax ko wa idaa sa'altumuhunna ndem laaj ngeen leen mataan yóbbal wala bagage wala seen mbiri bopp ngeen ñëw di ko laaj si jabar yonent bi fasaluhunna laaj leen ko min waraayi xijaabin ci gannaaw kiiraay de su fekkee yéen a ngi am lu ngeen laaj soxnaay yonent bi ndax bu njëkk nekk kër yonent dafa ubbeekoon rek nit ñi di dugg ak a génn kum neex nga dugg kum neex nga génn Seydina Omar dal di gis ne lii jubut ci néegi yonent mu ne yonent seen néeg sa kër utal ko tëjuwaay ndax nit ñaa ngi dugg te nit ñëpp amuñ ay jikko yonent yàlla dal di koy sant nag ne ko léegi na ut tëjuwaay yi néega nay tëj këram buy tëj seen kër nga xam ne kuy génn dina xam kuy dugg dina xam de léegi nag su fekkee yonent tëj na ni ngeen daan def ñëw dénk sa yëf kenn ci soxna yonent bi waxtu wu la neexee rek nga ñëw dugg laaj ko li nga ko déggoon yàlla mu ne bu leen def noonu de su ngeen di laaj seen i bagage yoo xam ne dénkoon ngeen ko jabar yonent bi na ngeen ko laaj ca gannaaw kiiraay ngeen koy laaj waaye bu leen ñëw ba jàkkaarloo moom di ko laaj de daalikum
loolu seen googule kiiru ataru moo gën a laab li quluubikum ci xol seen wa quluubihinna xol yi jabari yonent ba de bu ko defee kiiru googu ngeen leen di kiiru loolu moo gën a dal seen xol yéen góor ñi jabar yonent bi itam loolu moo gën a dal seen xol lii yàlla mu ngi koy jàngal nga xamal ne nit rek la nit mën naa mat nit mën naa ñàkk a mat dëkk ak yonent nekk ak yonent taxul nga nekk nit ku mat sëkk waaye itam ñàkk dëkk ak yonent itam terewul nga nekk nit ku mat moo tax ñi nekkoon ak yonent itam ay nit ñi ci woon rek yoo xam ne dañuy def yu matadi moo tax yàlla wax yonent ne ko del tëj sa néeg del tëj sa kër te bu ngeen leen di laaj jigéen ñi bu leen ñëw jàkkaarloo moom di leen ko laaj leen ko ci gannaaw kiiraay de daalikum loolu sénateur moo gën a laab lu xulubikum ci xol seen yéen góor ñi wa qulubihinna xol seen ñoom jigéen ñi de wa maa kaana xeelu lakum ñeel leen an toujours bu ngeen lorat rasulullah yonent yàlla bi de xeelut ci yéen jullit ñi nag ngeen di def loo xam ne dafay lor yonent yàlla Muhammad kooku lu ko wasal wàcc na ci ñuy wax Abdullahi Talxatu ibnu Ubaydillah ci moom la wàcc de li ko wàcce ci moom nag Talxatu dafa xool Ndey Aysata xool ko ba mu yàgg mu ne yonent mu wax ci xelam ne yonent daal bu dee rek ma takk Ndey Aysata moo tax ngeen xam ne nit ñi dañu woon rek ba mu ko defee nag waxu ko sax ci làmmiñam daf ko wax rek ci xelam ne bu yonent dee dana takk Ndey Aysata moom la yàlla di wax nag ne leen maa kaana xeelu lakum ñeel leen an toujours bu ngeen lorot rasulullahi yonent bi yàlla bi ci njabootam wala an tankihu denc te bu leen denc azwaajahu ay jabaram min ba'di ci gannaaw bu yonent dee itam bu leen takk ay jabaram de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam takk na Ndey Aysata juróom benn at la am bi ma amee juróom ñeenti at ñu jébal ko mu nekk ak moom bi ma amee fukki at ak juróom ñeent yonent gaañu mu génn yonent dee bi yonent dee mu ngi am fukki at ak juróom ñeent te dund na gannaaw yonent juróom fukki at ak juróom ñett dund na ko gannaaw yonent ba mu ko defee nag lim dindu yëpp amul jëkkër ndax jabar yonent yi kenn du leen takk gannaaw yonent kooku nag dafa waxoon ci xelam ne bu yonent dee rek mu takk Ndey Aysata moom la yàlla di wax nii maa kaana nekkul la an toujours bu ngeen lorat rasulullah yonent yàlla waru leen ko lor ci dara wala an tankihu du yàggeen ngeen di denc azwaajahu ay jabaram min ba'di ci gannaawam abadan dappet jabaram yi itam buñ dee bu leen takk abadan inna zalikum naka loolu seen kaana nekk na indallahi fa kaana moo dañu aziman di aji màgg indallahi fa yàlla de takk jabar yonent bi gannaaw yonent loolu màgg mbir mu màgg la fa yàlla de in tubdu neen feeñal ngeen shay'an dara aw tuxfuuhu ki ngeen nëbbu ko fa inna allaha naka yàlla kaana moo da aliman di aji xam bi kulli shay'in ci lépp def de doomu aadama mu ngi noonu li ngay xalaat ci sa xel ne bëgg nga koo def li nga def yàlla xam na ko yow sax xam nga ko ba pare waaye li nga bëgg a def te defagoo ko loolu itam yàlla xam na ko de li nekk ci sa xel nga bëgg te bëggoo ko def sax waaye mi ngi ci sa xel yàlla xam na ko de yàlla xam na lépp li nga def ak li nga deful li nga bëgg a def ak yëpp yàlla xam na ko de man nag li war ci jaam mooy def li nga xam ne moom la ko yàlla sant rek doomu aadama mënta ñàkk a juum doomu aadama la fokk mu juum njuumte yi nga xam ne doomu aadama nga koy juum yàlla tëralal na ko ay yoon yoo xam ne njuumte yooyu bu ñëwee ci lay jaar ngir yàlla jéggal ko ay njuumteem moo tax mu indi ay astaghfirullah tubtu ilallah yooyu yëpp yàlla la ko tëralal ndax xam na ne da nga juum boo juumee ëllëg nag baat yooyu nga soxla di ko wax de waaw doomu aadama yëpp mënuñoo ñàkk a juum de laa junaaha déet bàkkaat alayhinna war leen ñoom jabari yonent bi fii abaayihinna xam nga yàlla wax na yonent ne ko sa jabar yi nañ muuru nañ def xijaab bu fekkee seen mbokk la seen mbokk la seen jegeñaale la kenn la ci jullit ñi buñ bëggee gis jabar yonent mu ne nañ def xijaab waaye nag xijaab boobu mu sant ko
am na ñum ci setti ñim ci setti mooy ñii mu ne laa junaaha den bàkkaar alayhi na war leen ñoom jabar yonent yi fii abaayi na ci ay baay seen baay mën nañ leen a gis te fekk duñ muuru wala am naa yin na du càggeen ay doom seen yu góor seen doom yu góor yi itam mën nañ leen a gis teñ bañ a muuru de fois ne na du càggeen ay mbokk seen yu góor seen mbokk yu góor itam mën nañ leen a gis te ca bañ a muuru de wala nisaa yin na du càggeen aw jigéen seen jigéen yi nga xam ne seen ay jaam lañ nekk ci seen kër yi di leen liggéeyal mu ne ñooñu itam mën nañoo gis seen ñàkk kii muuru de illa ma malaka wala ma malakata ak la moom na ko ay maanuhun na ay loxo seen yu góor ay loxo seen de ak jaam yi nga xam ne yéen a leen moom taara yi nga xam ne yéen a leen moom ñoom itam mën nañ leen a gis fekk muuru leen de wattaqina allah ragal leen yàlla inna allah naka yàlla kaana mos moo dañ xadiran shahidan di aji seede ala kulli shay'in ci lépp def de na ngeen ragal yàlla wax nañu ko yoon yu bëri ndax li ñuy def yëpp yàlla mu ngi koy gis yàlla mu ngi koy xam am na xam ne daf la wax ne shahidan maa ngi koy teew ak yow maa ngi koy teew ak yow ndax aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir wa huwa ma'akum aynama kuntum ay kuntum salaasan aw arba'an aw sudaasan yooyu yëpp fu ngeen mënti nekk yàlla ngay ànd ak yéen de mu ne bon nag yàlla moom nga xam ne mënoo ko nëbbatu bon nag nekkal ci li nga xam ne sant na la ko boo ci njuum te ñëwee defal li nga xam ne may na la ko mooy demal nga jéggalu nga tuub nga barul yàlla nee na man istaghfarani ghafartu lahu ku ma jéggalu ma jéggal la mu ne léegi nag ñu ngi dugg ci alquran yoo xam ne nee nañ mooy alquran yi alquran salaatu ala nabi nee nañ mooy alquran yi alquran ndax yàlla ci boppam moo ko njëkk a def sant ko ay malaakaam yi def ko mu doon ko sant mbindéef yi de ñu def ko bon nag booy salaatu ala nabi na nga def loo xam ne wóor na la ne yàlla ngi ci di ko def malaaka yaa ngi ci di nga ko def yow tamit nga ñëw di ko def te loolu alxuraan ji moom ñun jullit ñi rek la ko yàlla sant ñu koy méngoo di ko jàng di ko tari waaye salaatu ala nabi loolu moom yàlla mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yàlla ak malaakaam yi ñu ngi julli ci yonentam bala la ko sant ne la jullil fekk julli moom bala koy sant rek waaye lii daf lay sant bala la ko sant dina wax ne man mii maa jiitu ci li ma lay sant ak sama malaaka yi ba pare door la ko sant de moo tax salaatu ala nabi ñu ne mooy diine yi mooy julli yi mooy xam-xam mooy alquran ci boppam li for salaatu ala nabi bii nekk ci biir mooy alquran ji de ne alquran nekkee suñu alquran moom itam noonu la nekkee alquran ji de moo tax mu ne inna allaha naka yàlla wa malaikatu ak malaakaam ya yusalluna danañ julli ala nabi ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa bon nag yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran sallu julli leen alayhi ci moom wa sallimu te ngeen nuyu ko taslima nag nuyu julli leen ci yonent bi ba pare bu ngeen jullee bu leen jullee ba pare nuyu leen ko comme sallallahu alayhi wa sallam ni mu wàccee ci laay yi sallu alayhi wa sallimu taslima julli ci yonent nag wax nañ ne jaamu yëpp moo ci gën a kawe ndax julli ci yonent bi dina la may nga xam yonent dina la may nga gis yonent dina la may nga nekk yonent te jaam boo xam ne àgg na foofu ci maqaama ku ne xam na ne jege na lool fi mu war a jege na lool yàlla de te loolu salaatu ala nabi dina ko may jaam baril julli moo tax nit ñu mag ñi nga xam ne dañ daan liggéey julli salaatu ala nabi am na ñoo xam ne dañ ciy def ay téeméeri junne ñeent fukki junne ci benn bés ngir yàlla may leen ñu mën a gis yonent bon bunt boo nga xam ne moo gën a gaaw ngir xam yonent ngir xam yàlla salaatu ala nabi moo ci gën a
gaaw moo ci gën a ràññeeku de bon moo tax yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran sallu julli leen alayhi ci moom wa sallimu te ngeen nuyu alayhi ci moom te tasliman ak nuyu de nuyu leen julli leen ci moom te nuyu leen ko inna alladina naka ñaaña yuuduuna danañu lor laa yàlla wa rasulahu ak yonentam loolu ñi nga xam ne dañuy lor yàlla dañuy lor yonent yàlla Muhammad lor yàlla mooy weddi yàlla ne yàlla xamut ndax yàlla am na nga ne ko amoo loolu mooy lor yàlla de lor yonent bi nag mooy nga weddi yàlla ci kanamam lim la indil ne la yàlla ma ko jox ko ne ko du dëgg gëmoo ko bu boobaa la yaa ngi lor yonent bi de lor yàlla mooy nga ne yàlla ci boppam xamut yàlla nekkoo fi amoo du dëgg loolu lor yàlla la lor yonent nag mooy yow li nga indi jógee ko ci yàlla gannaaw yàlla xamut bon yooyu tamit li ngay wax dara amu ci su ko defee nag moo tax yàlla séddale ko inna alladina yuuduuna allaha wa rasulahu ñi nga xam ne dañuy lor yàlla di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lor gi ni ma leen wax noonu la demee ñii ngi lor yàlla weddi ko ne ko amoo ñii ngi weddi yonent ne ko li nga wax du dëgg ñoom ñëpp ñu ngi leen di lor de waaye yooyu luy seen pay ci yàlla yàlla mu ne laanahumullahu soril na leen yàlla yërmandeem fi dunya ci àddina wala axirate ak ëllëg ci àllaaxira de ñooñu def loolu seen pay mooy yàlla soril na leen yërmande yàlla du leen yërëm fii ci àddina du leen yërëm ëllëg ci àllaaxira jullit ñaa ngi nekk ci àddina nekk ci ay yoo xam ne yombut seen àddina yombut ni àddina yi xéefar yi yombee ci seen loxo ni seen àddina ji kawee ni seen àddina ji yëkkatikoo yëpp ñun boo ñëwee ci jullit ñi amuñ ko waaye terewul liñ kawe àddina yëpp ñoo nekk ci safara mooy safaraay àddina ñoom ci safara lañ nekk jullit ñi nga xam ne nag nekkuñ ci yooyu ñoom ñoo nekk ci aljannaay àddina te buñ dee ëllëg ñooy dem ci aljannaay aljanna ja ñi ngi ci safaraay àddina te buñ dee jëm safara mu gën a métti ci ñoom de moo tax yàlla mu ne soril na leen yàlla yërmandeem ku yàlla soril yërmandeem kooku kenn xamut fu mu jëm de moo tax mu ne te fii ci àddina la leen di soril yërmande wala xira te ëllëg ci àllaaxira waa daqaduna lahum ñee leen azaban mbugal muhin mu di borom ak toroxal leen de yàlla leen di xarul mbugal moo xam ne daf leen di toroxal ëllëg ci àllaaxira mbugal mu torox la leen di xaaree de walladina ñaaña yuuduuna danañu lor almuminina jullit ñu góor ñi wal muminaati ak jullit ñu jigéen ji bi xayri maktasabu ci lu dumu luñ fàggu ñoom jullit ñi yaa ngi ñëw rek di lor jullit ñi di leen def loo xam jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi te ci loo xam ne defuñ dara defuñ benn bàkkaat bu jar li leen di teg seen bàkkaat yëpp fekkee dëgg fekkee ba nañ ko tuddee bàkkaat mooy ne gëm nañ ne yàlla am na nangu nañ ko gëm nañ li leen yonent yi wax nangu nañ ko fekkee am nañ bàkkaat loolu mooy seen bàkkaat loolu nag ci la leen nit ñi meree ba teg leen mbugal li ñu leen tegal yëpp waaye yàlla ne ëllëg dina leen fay mbugal moo xam ne dina leen fay mbugal fii ci àddina dina leen fay ëllëg mbugal mu gën a métti ci àllaaxira de ndax liñ bëgg ci àddina yëpp mënuñ koo am mooy dindi diine ci àddina bi dindi diine ci àddina bi bu diine amati ci àddina bi ñoom buñ sañoon loolu la ñuy am rawatina diine lislaam bi nga xam ne moo gën a moom moo fi nekk diine yëpp folleeku nañ diine amatut nit ñi ci liñ la ngaamu dañ ci la ngaamu rek ndax dañ koo doon ci seen i waajur waaye diine moom amatut diine folleeku na yëpp lislaam rek mooy diine de ku jàpp ci lislaam jàpp nga ci diine ku jàpp ci lislaam nag jàpp nga ci ay loo xam ne ay dono la rek yoo xam ne da nga koo dono ci ay waajur ay dëkkandoo ci nga ko jëlee rek waaye du diine boo xam ne yàlla ko bu fekkee yàlla mus na ko wàcce itam ñoom xarrafu diinallaahi soppi nañ ko soppi nañ ko def ko ba mu dëppoog seen i bakkan ñu door ko topp waaye diine boo xam ne diine dëgg la diine yàlla la mooy diine lislaam rek képp ku ko topp nga diine ju wér képp ku ko topp nag ak loo mënti topp nekkoo ci diine de yaa ayyuhan nabiyyu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul waxal li azwaajika ñeel ay jabar sa wa banaatika ak doom yu jigéen sa
wa nisaa il muminina ak mboolem jigéen ñi jullit ñëpp yut nii nañu yoor aleen na ci kaw seen min jalaabi bi na ci ay jalaabi seen de mu ne yow yonent mu ngi indi nag léegi bu njëkk muuraay ci néeg yonent bi rek lañ ko emaloon ci njabootu yonent bi lañ ko emale woon jigéen ñi war nañoo muuru waaye ci néeg yonent rek la amoon ak njabootam waaye léegi nag yàlla nga koy dajale jullit jigéen ñi jullit ñëpp dañoo war a muuru de daalika loolu la seen addina moo gën a jege an yoraf na bu xamee fat leen fala yu na te defu lor leen de seen muuru gi moo gën a rafet ci ñoom moo gën a baax ci ñoom ba nga xam ne buñ génnee ci mbedd yi kenn du leen xam ba di leen lor ndax su fekkee gis nga koo xam ci comme Seydina Omar Ndey Aysata génn na guddi ndax bu njëkk seen néeg yi daawul am urmbal buñ daan faji soxla dañ daan dem ca àll ba Ndey Aysata génn guddi di faji soxlaam Babacar Omar Seydina Omar gis ko bi nga ko gisee ne ko Ndey Aysata maa ngi nii maa ngi lay gis yaa ngi nii maa ngi lay gis maa ngi nii maa ngi lay gis loolu yëpp ngir bëgg ñu jël yonent jël taxawaay ci jigéen ñi nga xam ne duñ muuru jigéen ñi nga xam ne duñ muuru de moo tax ci la yàlla wàccee ne laajte laaye bi ne waxal jullit ñi ne leen ñuy muuru de seen mbubb yi seen yére yi ñu daan muuroo rek di ko amale ci baat bi léegi dañ ko wàcce ba nga xam ne muur na yaram wi yëpp ndax lan addina moo gën a jege ak ñu ros na bu xamee fan leen de moo gën ngay dox ci mbedd mi ñu ngi lay xam wala yosey na te defu lor leen de su ko defee nag kenn du leen lor ci mbedd mi de di la gis ci mbedd mi ne ay diw yaa ngi noonu xamee naa la gis naa la yow la loolu bu ko def de fala yosey na defu lor leen boo kaanallaahu masta dañ yàlla xafuuran di aji jéggale ñeel ay xejjam raximan di aji yéexe mbugal de raximan di aji suturaal leen de yàlla ku bëri yërmande ci jaamam yi la ci jullit ñi la jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi te lu yërmande gi laajee rek mu defalee leen ko noonu su fekkee yërmande gi dafa laaj mu suturaal la dina la suturaal ba nga xam ne li nga bëggut kenn xam ko kenn du ko xam ndax yàlla suturaal na la ko su fekkee yërmande gi itam loo def la bàkkaat booy jéggalu yërmande gi mën naa ñëw mu jéggal la ko yërmande da ngaa ñàkk da ngaa bëgg a am yërmande gi mën na feeñ foofu feeñu waayu yërmande yàlla bëri na lool su ko defee nag moo tax yàlla di wax naan wa kaana allaahu gafuuran rahiman yàlla borom yërmande la waaye yàlla itam borom jéggale la de la in lam yantahi wallaahi nem dayut al munafiquuna naafeq yu góor yi walladina ak ñaaña fi qulubihim ay nekk la ci xol seen maradun ragg ak xol ni ki njaalookat wal murjifuuna ak woy narña fil madina ca dëkk ba mooy dëkk ba yonent yàlla Muhammad madinatu munawara da nuxur yenn nag wallaahi xam nañu xiir la biim ci ñoom de ñoom naa fekk yooyu bu ñu wattandikoo di ñuy def buñ noppiwut jàpp seen bopp xem te ca madina googu ñu dëkk mu ne man yàlla dinaa la xiir ci seen kaw te bu ma leen xiiree ci seen kaw dañ xam ne man yàlla xiir naa ci seen kaw de su ma laa yu jaawiruunaka topp dëkk ti yoog yow fiihaa ca dëkk ba ca Madinatu Munawwara illaa qaliilan dara dëkk gu di aji néew de sax soo xamee ne nag man yàlla xiir naa la ci ñoom ne la fayul defal ak ñoom ni ñuy def ak yow boo ko defee dana métti ci ñoom de ndax bu boobaa ñoom danañ génn dëkk ba sax ndax ragal de na lu néew ci ñoom ñooy bañ a génn malaw ni na mbit mu ñuy woy soril leen yërmande yàlla bu ko defee nag waxtu woo xamee ne dem nañ ba àgg foofu yàlla dafay soril seen yërmandeem ci ñoom de yàlla dootu leen yërëm ay na ma suqi fu fépp fu fekkeef leen oxisu jàppeef leen waqutilu tareef leen taqtir nag rey de su fekkee nag ñoom xeefar yi ñu ngi xeex ak yow fu ngeen leen fekk rek yéen tamit pare leen pour rey leen pour reyanteeg ñoom de pour rey leen pour def leen li nga xam ne moom lañ leen bëgg a def yéen tamit def leen ko de sunnatullaahi sunna si yàlla la lati sunna si nga xam ne xat xalat bi
fi la dina ca ñaaña xalaat dara woon nañu de nii ngay def nii moom la yonent yi jiitu woon daan def ak ñi daan xeex ak ñoom de dañu génne seen jaasi rek xeex ak ñoom walante ji de fekkati la li sunnatullaahi ci yoonu yàlla teb di leen ak watt li yàlla dogal nag ne nii la loolu kenn mënu ko watt de def rek yesalu ko dana laaj la naa su nit ña ani saati ci pencam yàlla nit ñaa ngi lay laaj yow yonent bi pencam yàlla mii nga wax ne dina ñëw yàlla dana dajeeg nit ñi dana leen atte ki def lu baax mu fay ko lu baax ki def lu bon moom dem ci lu bonam de ñu koy laaj nag bés penc boobu ngay wax laaj ak yéej ji ndax gëmuñ ne bés penc am na bon buñ koy laaj dañ koy laaj ngir yéej ji ko rek waaye gëmuñ ne bés penc am na ñu naan ko bés penc boobu ngay wax nag kañ lay ñëw nag qul waxal ne innama ilmuha naka xam-xamab ñëw ak bés penc indallaahi nekk na fa yàlla de bés penc daal ak ñëwam yàlla ko xam de wa maa yudrika moo ana lu xam loolu sax laa la saata ndax pencam yàlla xaribun aji jege la mu de yow mi koy laaj doo ci xam sax ndax xam nga ndax pencam yàlla jege na wala jegewut loolu ñun ñëpp ñu ngi ci kaw àddina bés penc yàlla wax ne dina am bés penc yi ba yàlla waxee ak yonent bi ne ko jege na yàgg na lool waaye jege na ci yàlla ak jege na ci ñun du benn de jege na ci yàlla lépp jege na ci yàlla de waaye nag ñun jege nag mooy am soreek nangam ak nangam yooyu yëpp ñun ci ñun la am de mu ne wa maa yudrika ana loo xam loolu laa la saata ndax pencam yàlla te konoon dina mu ne xariban de aji jege de inna allaha naka yàlla laana rëbb na mu soril na xéefari laanal kéefirina soril na xéefar yi ak yërmandeem wa aadda xaduna lahum ñeel leen sahir de te mooy safara tur la ci turi safara yi xaalidina mit mu ñu way beel fiha ca joode safara abadan ndappet laa yajiduna xam tuñu wali yéen aji wattu jóg dana mu wattu leen ne duñ dugg safara soosu wala nasiran du jàggeen aji jeeñ mbugal ci ñoom de ñi yàlla digal ne safara lañ jëm dina leen lakk bés buñ demee ba jàkkaarloog loolu amut ku fa nekk ne daf leen di dimbale dafay jaar seen digganteeg loolu amut boo xasee dem safara rek moo nekk ci sa kanam de amatoo ku ñëw taxaw ne dina la dimbale de yow ma tuqallabu bés ba dana soppi wujuhum ay kanam sant naari ci safara bés boo xamee nag ñoom ñëpp dugg nañ safara ba nga xam ne fuñ gestoo rek safara la ñuy gis buñ téenee safara luñ mënti xool rek safara la ñuy gis yaquluna nag ñuy wax rabbana yaa laytana xellante woon ak ñun ataana ñu topp laa yàlla waa ataana tañ topp rasula yonent ba de suñ demee ba dugg safara ñoom ñëpp gisatuñ dara du safara bu boobaa nag réccu ñëw ci ñoom réccu boobu moo leen di wax naan ak a neexoon ñu àndoon ak yonent te bañ a ànd ak ñii de waqaalu ñooñu itam nga xam ne ñoom lañ topp te ñooy xéefar yi mu ne ñoom itamit ñu ngay wax rabbana yow borom sunu inna naka ñun ataana topp nañu saadatana ay sang sunu de ñun ñi ñuy daan jiite ne ñooy sang yi ñooy kilifa yi ñoom lañu war a topp ñoom ñooy def lii ñoo mën lii ñooy def lii mu ne ñooñu lañ toppoon bon ñooñu réeral bon nag lu ngeen ñu jox ci mbugal rek da ngeen double ci ñoom de inna naka ñun ataana topp nañu saadatana ay sang sunu wa kubaraana ak may sunu ak woy mage suñu ak suñu kilifa yu mag yi faddalu naa ñu réeral ñu sabila yoonu dëgg ñoom ñooñu réeral ci yoonu dëgg de bon nag li xew rabbana yow borom sunu aatihim jox leen de fay ñaari ful minal azabi ca mbugal ma de bon nag ñooñu nga xam ne ñooñu réeral ñu ngi lay ñaan yow yàlla mbugal ñu naam waaye ñoom na leen mbugal ñaari yoon de
réer gi ñu réer ba pare réeral ñu loolu ñoo ko war a mbugaloo de walaanhum mbugal leen yow yàlla laa nan mbugal kasiiran gu daa ji bëri de yow yàlla yal nang leen mbugal goo xam ne mbugal gu métti la gu yàgg ci ñoom la ñoom xéefar yi ci safara ñooy ñaandalante loolu ci seen biir ñoom xéefar yi nga xam ne dañoo wax ne dañ leen a nax ba xéefar loo leen ba dugal leen safara ñoom itam ñooy mer nag di xuloog ñi nga xam ne ñoo leen naxoon dugal leen safara ne yéen ñu nekkoon dañ ci jàmm waaye yéen a fi nekk di ñu wax ba génne ñu ci diine dugal ñu ci safara bon nag yow yàlla ñu ngi lay ñaan réeral googu ñu réeral ba pare boole koog réeral seen bopp bon yàlla nga leen mbugal leen ñaari yoon mbugalam xéefar gi ak mbugalam réeral gi ñu réeral de te itam te yàlla nanga leen mbugal moo xam ne ñoom kenn rek ñoo ko gis de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran laa takunu bu leen nekk ànd ak seen yonent bi kalladina ni ki ñaaña azaw loroon nañu Muusa yonent yàlla Muusa de yéen sahaba yonent yi maa ngi leen di sant bu leen nekkeeg yonent comme na xéefaree nekke woon ak yonent yàlla Muusa dafa bëri woon kersa ñoom bu njëkk buñ daan sangu ñoom ñëpp dañuy ànd rek dem ca dex ga summeeku def yaramu neen kenn faalewut kenn Muusa nag moom bu ñëwee du ci bokk moom dafay dem beru ji fu sori foo xam ne kenn gisu ko mu sangu door a jël yéreem ñëw su ko defee nag ñu ne Muusa dafa xuuxaanam bi rek lay nëbb moo tax muy daw di beruñu mu ne loolu ñu waxoon yonent yàlla Muusa nag di ko merloo yéen bu leen ko def seen yonent de ba mu ko defee nag yonent yàlla Muusa ba nga xamee ne wax nañ ko loolu ne ko da ngaa xuuxaan ndax buy sangu dafay dem beru nit ñi dem ba sori doolu summeeku sangu sol yéreem benn bés nag ñu ne dafa xuuxaan ba loolu bëgg a siiw ci dëkk bi ci nit ñi ba mu ko defee nag Muusa daal di ñëw benn bés rek fi muy summeekoo di sangu fi muy summeekoo mu summeekoo ba pare dugg ci géej gi sangu ba génn ne mu ngi jël yéreem rek xeer yu daw mu alxajaru sow bi mu xeer yu daw rek jëmali nit ña Muusa daw topp ci gannaawam daw ba agsi ñu ne bon kat kii xuuxaanut bon xuuxaan boobu ñu ko doon tuumaal moom la ko yàlla sant xeer yu ne ko yëkkatil de moo tax xeer yu daw ak yéreem yi ba yóbbu ko ca biir mbooloo ma ñu gis ne nag xuuxaanut de moom la yàlla di wax mu ne ko laa takunu bu leen nekk la nekk ñaaña azaw lor nañu Muusa fa baraahu laahu te seetal ko yàlla fa baraahu laahu te seetal ko yàlla mi ma xaalu ci lañu wax de lañ doon wax ci Muusa nag ba Muusa ñëwee ak yaramu neenam bañ gis ko ñoo xam ne liñ doon wax ci moom du dëgg yàllaa ko seetal de wakkaana musumoo dañ moom Muusa wajihan di aji darajahu indallahi fa yàlla de Muusa moomu ñu doon wax loolu Muusa moomu ko am daraja ca yàlla la de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran ittaqu ragal leen laa yàlla waqulu wax leen qawlan wax sadiidan jude aji jub yéen jullit ñi ragal leen yàlla tey wax joo xam ne wax ju jub la wax ju jub mooy nga sàmm ci sa wax dëgg rek ngay wax doo fen doo naafeq doo jaxase nit ñi lépp luy baax luy defar nit ñi ci loolu ngay nekk boo ci nekkee bu boobaa yaa ngi ci alqawlu sadiid wal fi'lu sadiid yaa ngi def lu baax li yàlla bëgg yaa ngi koy def yaa ngi koy wax de yuslih bu ngeen ko defee nag buur ne yuslih dana mu xéwénal lakum ñeel dana amaalakum ay jëf seen bu ngeen ko defee yàlla dina xéwénal seen i jëf yëpp wa yaxfir tam jéggal lakum ñeel leen junubakum ay bàkkat seen su ngeen defee loolu yàlla wax rafetal seen diggante di waxante seen diggante wax bu rafet di jokkalante bu rafet yàlla mu ne su ngeen defee loolu man yàlla
dinaa leen baal seeni bàkkaat te du ma am rek ci baal seeni bàkkaat waaye dama leen di éwénalal seen mbir yoo xam ne dugg ngeen ci rek man yàlla dama koy éwénal de yuslax mu xéwénal lakum ñeel leen a'maalakum ay jëf seen bu ngeen ko defee yàlla dina la xéwénal seen i jëf wa yaxfir tam jégal lakum ñeel leen dunuubakum ay bàkkaat seen su ko defee nag baal leen seen i bàkkaat de wa man yuti llaaha ku topp na yàlla wa rasuuluhu ak yonentam képp koo xam ne topp nga yàlla ak yonent bi faqad faaza texe na mu fawzan ak texe aziman gu dee aji màgg de képp koo xam ne li yàlla wax yaa ngi ci di yonent santaane yaa ngi ci kooku ku ne xam na ne texe na yàlla nee na texe goo xam ne texe gu màgg la de ndax yàlla moom lu màggal rek ku ne xam ne ne màgg na bon mu ne yi nga xam ne nag topp nañ yàlla topp nañ yonent yàlla Muhammad def li muy wax mu ne ñooñu texe nañ texe gu màgg de yàlla nañu ci yàlla boole inna naka ñun yàlla arat na gaaral nañu lamaanata kóllëre gi nga xam ne mooy yàlla bi mu bindee kóllëre nangoo amee kóllëre gi nga xam ne moom méng asamaan ak suuf ak yëpp li ci nekk gaaral ko malaaka yi ne ñun attanuñ kum ko gaaral rek nga ne ñun attanuñ mu gaaral ko Adama ne man attan naa ko de teg leen ma ko moom la yàlla di wax ne inna naka ñun arat naa gaaral nañu lamaanate kóllëre ga ñu ne kóllëre gi mooy lan ñu ne mooy salawaatul xamsi ñu ne kóllëre gi mooy lan mu ne mooy charte yi nga xam ne ci ngay duggee ci lislaam juróomi charte la ne kóllëre gi mooy lan mooy nangul nga alquran nangul nga diine nangul nga lépp loo xam ne yàlla santaane nga ko nangul nga ko mu ne loolu mooy kóllëre gi de kóllëre googu nag bi ko yàlla sante bindee ba pare gaaral ko yeneen bindee fii ñoom ñëpp dañoo bañ ne attanuñ ko waaye doomu aadama moom ne attan na ko de inna naka ñun arab naa gaaral la ñu lamaanata kóllëre ga ala samaawaati ci asamaane juróom-ñaar wala de ak suufi juróom-ñaar wal jibaale ak doj yëpp fa bay dañu bañal nañu xam naa bu ñu xenawaat ko ñoom ñëpp dañoo bañ ne attanuñ ko de wa xamala wa ashfaqna tañ ragal minha ci moom wa xamala te xenu ko insaanu doomu aadama ñoom ñëpp dañoo bañ mindeef yëpp dañoo bañ ne ñoom attanuñ ko de waaye doomu aadama ne moom indi moom attan na ko de innahu ndax lan yàlla mu ne innahu na ko moom doomu aadama yooyu kaana mus moo deñ zaluman di tooñi kaani boppam koo xam ne dafay tooñ boppam rek jahulan di aji réeree mbir yi nga xam ne ñi ko ëpp doole ñëpp ragal nañ ko moom mu ne ñeme na ko mu ne loolu yëpp moo lay xamal ne doomu aadama zaluman jahulan ku réer la ku tooñaakoon la ndax teg boppam lu mu attanut te itam ku réer la de waaye ndax lan nag yàlla bindee ko noonu lu tax mu bindee ko muy zaluman jahulan li yu'aziballaahu ndax li xase ñëw ci seen biir ñoom doomu aadama yi xéefar dana ci génn seen biir ñoom doomu aadama yi ku gëm dina ci génn seen biir ñoom doomu aadama yi naafeq dina ci génn mboolem xeet yi nga xam ne yàlla bind na ko rek ci toppkat ak mooykat yëpp mi ngi ci biir doomu aadama yi de mooykat yi nag ñoom la yàlla xadul safara ne fa la leen di yóbbu toppkat yi ñoom la yàlla xadul aljanna ne fa la leen di yóbbu de yàlla incha allah boole. li yu'aziballaahu ngeen na mbugal yàlla al munaafiqiina naafeq yu góor yi wal munaafiqaat ak naafeq yu jigéen yi wal mushrikiina ak xeefar yu góor ñi wal mushrikaat ak xeefar yu jigéen ñi de wa yatuubu allaahu tey nangu yàlla tuub alal mu'miniina ci jullit ñi góor ñi wal mu'minaat ak jullit ñi jigéen de wa kaana allaahu mësta dañ yàlla gafuuran de aji jégale ñeel ay xejjam rahiman de aji yërëm leen yàlla moom loolu mooy melu kaanam mooy ne borom yërmande la te itam borom jéggale la ndax borom doole ñaare fayu dana jafe ci moom ndax boo amee sa doole yaa ëpp kii doole ba pare ne da ngay fayu ci moom loolu nit ñu bëri nanguwuñ ko gannaaw nit ñi nanguwuñ ko ci seen biir moromi nit ñi nag boo itam yàlla itam du ko nangu ci boppam de yàlla ku mbugal rek yow yaa mbugal sa bopp yaa sànni sa bopp waaye ñëpp yàlla def leen a yërëm de
yërmande rek moo nekk ci moom de suratu saba yi saaru saba makiyatun ku jug makka la illaa wa yara alladina utul ilma alaaya wa hiya moom arbaun ñeent la aw xamsun iki juróom wa xamsuna ak juróom fukk ayatan ci kawteef de bismillahi sos nama sama wax ci tudd buur rahmaani ka aji xewal mi daa fu ñëpp ci dunya rahima ka aji yërëm jullit daan ci àlaxira alhamdu xayi cant ñeent lillaahi sax na ñeel yàlla de mboolem cant fu mu jógee rek yàlla ko moom de alladi yàlla mi nga xam ne lahu ñeel na ko maa fi samawaati li nekk na ci asamaani juróom-ñaar yëpp yàlla ko moom de wa maa fil ardi ak li nekk ci suuf yëpp juróom-ñaar yàlla ko moom de ci moom ko moo ko bind moo ko moom itam de walahu ñeel na ko alhamdu cant fil axirati ci àlaxira ëllëg ni nga xamee ne nin lañ koy sante ci àddina bi ëllëg ci àlaxira itam noonu lañ koy sante de woowu moom yàlla alxakimu mooy aji xereñ ci ay jëfam alxabiru mooy aji xam ay mindeefam de yàlla moomu moo meloo melokaan woowu xam na lim bind xam na ko xam ne itam mindeefam yi nga xam ne ñooy nit ñi de yàlla mu dana mu xam maa yéedi jule dana mu xaraf filaar de ci suuf lépp loo xam ne mu ngi dugg ci suuf yàlla xam na ko de wa maa yaxruju ak la dana génn min ha tukkee ci moom ak lépp loo xam ne dafay génn tukkee ci suuf yëpp yàlla xam na ko de taw bii di sotteeku gàncax gi di sax loolu yëpp yàlla xam na ko te yëpp ci suuf si rek lay bàyyee ko ndox mi ci asamaan lay bàyyee ko sotteeku ci kaw suuf si bu ko defee suuf si itam nekk ci biiram mu génne ko moo tax mu ne yàlla mu maa yeliju di nga xam ne dafay tàbbi wa maa yaxruju yëpp yàlla xam na ko de wa maa yanzilu ak dana mu wàcc mina samaa yi tukkee ci asamaan ci laala moom wërsëg ba te mooy wërsëgu taw bi ndox mi muy wàcc loolu ci la wërsëg yi nekk de da wa maa yaxruju ak dana mu génn minha wa maa yaxruju ak dana mu xaraf fiha ci moom de ak lépp loo xam ne dana yéeg ci kaw asamaan itam lii wàcc ak lii yéeg yëpp yàlla xam na ko de wa huwa moom yàlla arrahimu mooy aji yërëm ñi yàlla ay xeejam alxafur mooy aji jéggal leen seeni bàkkaat de wa qaala wax la dina ñaaña kafaru we dinañu laa taatinaa dikkati ñu saatu pencam yàlla de xéefari ñu ne yonente dafay waxtu rek ku ne xam ne ne pencam yàlla li muy wax pencam yàlla xamut du dikk loolu amut du benn dëgg de ñoom xéefari yi ñoo wax loolu xul waxal yow yonente ne leen bële anaam xam na de wax leen ne bés penc xam na de warab bi borom sa turu borom samaay gëñ sama maa ngi gëñ ci yàlla bi nga xam ne moomu moom ne bés penc xam na de la taatiyannakum taxal dana mu dikkal leen de aalimul xayb bi yàlla mi nga xam ji fàddu yàlla mi nga xam ne moo xam li fàddu laa yaazubu fàddu tit anhu ci moom misqaala zaratin kemb sanqaleñ fi samawaati ci asamaani juróom-ñaar wala fi lardi sageen suufi juróom-ñaar de yàlla dara fàddu ko lu gën a tuuti sanqaleñ ci asamaan ak suuf yàlla ngi jàkkaarloo moom de fàdduwut yàlla de wala asal du càggeen lu gën a tuuti min zalika ci loolu le lu gën a tuuti loolu itam yàlla xam na ko de wala akbaru du càggeen lu gën a mag de lu nekk rek illa fi kitaabin dara aji nekk la mu ci téere mu biinin bu dee aji bidde te mooy lawhul mahfuus lépp loo xam ne am na ci àddina bi nekk na fi muy lu rëy muy lu mag muy lu kawe lool muy lu suufe lool mu ne loolu yëpp boo demee yàlla léem na ko ci téere bi nga xam ne mooy lawhi al mahfuus yàlla bindoon na ko xamaloon na ko bu yàgg ne mi ngi ñëw de ni yee gis yée ngi na mu fay alladina ñaaña amanu gëm nañu waa amilu te ñu jëf saalihaati ni yee gis yée ngi na mu fay alladina ñaaña amanu gëm nañu waa amilu te ñu jëf saalihaati farata ak naafila ya ulaayika ñooñu la gaay lahum war na ci ñoom magfiratun mba wa rizqun ak wërsëg kariimun wu daa ji tedd de mu ne ñi nga xam ne nag nangu nañoo topp gëm nañ yàlla jëf nañ jëf yi nga xam ne mooy jëf yu xiw yàlla mu ne ñooñu mba moo leen njëkk a ñeel de bu mba mi jotee nag risqun karimun wërsëg wu tedd dala ciy topp de te wërsëg wu tedd yàlla rek ci la mën a bàyyeekoo de
wërsëg fu mën di bàyyeekoo fu dul ci yàlla rek du wërsëg wu tedd ndax boo ko amee ci sa moromu nit rek ko jëlee lu mu bëri bëri sa moromu nit rek moo la koy jox te bu xasee jaar ci yow jaar ci keneen ñëw ci yow rek tedd tudde li nga xam ne nag dafay jógee ci yàlla directement ñëw ci yow kenn jaarul sa diggante ak moom yonent yi sax jaaruñ seen diggante ak wërsëg woowu la yàlla di jox mu ne loolu mooy risqun karimun ci yàlla lay bàyyeekoo rek ñëw ci yow de yeneen wërsëg yëpp am na fu ñuy jaar faa jaar ba ak si ci yow bu boobaa doo tut wërsëg wu tedd de wala dina ñaaña saaw danañu dox fi ayatina ci saaw danañu dox ngir yàq ayatina ay kawteef sunu mu aajisina alquran sunu mu aajisina mbir mu ñuy nattale ak lottam ulaayka ñooñu la gaay doom war na ci ñoom adaabun mbugal min rijisin mu tukke adaabun mbugal min rijisin mu tukke ci safara su daa ji metti mu tukke ci mbugal mu metti min rijisin alimin tukke ci mbugal mu metti de mbugal mu metti ci la ñooñu di jaar waaye yàlla gis na alladina ñaaña uutu joxef na leen alim na xam-xam alladi kaaka si la wàcceef na day ko jëm ci yoon men rabbika tukkee ci borom sax wal xaq mooy aji dëgg waye di dana mu yubal ila siraatin jëm ci yoon al azizi ma daa ji not ci nguuram alhamidi ka daa ji kuñ sant ci ay njëfam de wala dina ñaaña saaw danañu dox mbiram fi ayatina ngir yàq kawteef sunu moo aji si na mbir mu ñuy way nattali ak lottam ulaayika ñooñu dagaay lahum war na ci ñoom azabun mbugal min rijisin mu tukkee ci mbugal alimin mu daa ji métti de wa yara gisaa nga alladina ñaaña uutu joxef na leen ma xam-xam alladi ña nga xam ne unzila wàcceef na ilayka jëm ci yow min rabbika tukkee ci borom sa huwal xaqu mooy dëgg de ñi nga xam ne dañuy foog ne am nañu ay xam-xam waaye xam-xam bii nga xam ne yàlla ko wàcce mu tukkee ci moom jëm si ci yow loolu mooy xam-xamam dëgg de te xam-xam boo xam ne wa yahdi dana mu jubal ila siraatin jëm ci yoon al azizi ma daa ji ila siraatil azizi jëm ci yoonu aji not ja ci nguuram alhamidi ka de kuñ sant ay jëfam de wa qaala wax ladina ñaaña kafaru weddi nañu hal na dullukum ndax tegtal ti ñu leen ala rajulin ci waay yu nabbikum comme dana mu solo leen ne ida muziqtum ndem poñoteef na leen kulla mu mazaqin gépp ak poñoti innakum naka yéen la fii xalqin way nekk ngeen ci bind jadiidan guddaa ji bees de moo lu ngeen xam ci waa joo xam ne gannaaw boo xam ne suul nañ leen ci seeni bàmmeel ba ngeen poñoti koo bay si yax yëpp tasaaroo dara nekkatu fa mu ñëw naan leen seen yax yooyu danañ ko dajalewaat ngeen dekki génnaat ci kaw suuf lu ngeen gëm ci waa jooju ku ne xam na ne demu wax du dëgg dafay fen ñoom la xéefar yi wax ci yonent bi de aftara du na mu àlallaahi wala yàlla kasiban ay nar ndax kii dafay fenal yàlla lii mu wax yàlla sant ko am bii ndax nekk na ci moom jinnatun ak jinne ndax jinne ya yàq xelam rek muy wax lu ko neex bal bàyyi it alladina ñaañee laa yuminuuna gëmuñu bil aaxira ci àllaaxira fil azaabi way nekk nañu ci mbugal wa dalaali ak réeral bàyyi dëgg laa ji sori de ñii waxtu loolu yàlla wax na li nga xam ne mooy xew àllaaxira mi ngi ñëw ku nekk dana jot payam de ñii nga xam ne nag gëmuñ ko ne ndax yonent mi wax lii jinne ko jàpp wala dafa dof yàlla ne ñi nga xam ne gëmuñ àllaaxira ñooñu ci mbugal lañ nekk de mbugal lañ nekk fii ci àddina ëllëg ci àllaaxira la mbugal mi gën a métti de afalam yaraw ndax gisuñu ilaa ma bayna aydihim la nekkoon ci seeni kanam ba ma xalfahum mu nekk ci seen gannaaw mina samaa'i ci daal moom asamaan la wala ardi ak suuf in nasha neem soob nañu naxsif ñu muur bihim ci ñoom al arda suuf aw nusqit iki ñu waddal alayhim ci ñoom kisafan dogit mina samaa'i mu tukkee ci asamaan inna fi daalika nakaa ñi nekk la ci loolu le laayatan kawteef li kulli abdin ñeel bépp jàmm mu nii bi bu dee delloo ak ko noonu ci ko boromam de wala qad aataynaa ñun de dox nañu daawuda min naa tukkee ci ñun fadlan ngëneel de yonent yàlla daawuda yàlla may na ko ngëneel goo xam ne ci moom la bàyyee ko ne ko
yaa daawudu yow daawuda wi bi sabalal yaa daawud fadlan yaa jibaal yow doj yi wi bi sabalal maa woo ànd ak moom wa tayra ak njanaaw yi de yàlla may na yonent yàlla daawuda ba nga xam ne bu taan toog di sabal doj yi ak yëpp mbindeef yëpp dañuy ànd ak moom di sabal ñu ne ndax baatam bu neex moo tax ku nekk dafa bëgg ànd waaye yàlla ko dogalee doon de bu daawuda daan sabal rek doj yi tàmbali di sabal ànd ak moom de wa tayra ak njanaaw yi wa ëlën naa nooyal nañu loohu ñeel ko ak xadiida weñ gu ñuul de daawuda yàlla nooyalal na ko weñ gu ñuul nga xam ne lu ko neex rek mu def ci mu mel ni sunguf ci moom ci lay ràbb mbub bi koog yeeg yi muy defar yëpp gannaaw bu ko yàlla weeralee weñ gu ñuul ci la ko tàmbali di liggéey de weñ ku ne xam na ne lu dëgër la ci biir dundu doomu aadama ci biir civilisation doomu aadama ndax li am yëpp ci weñ rek la bàyyee ko arme yu mag yeeg oto yeeg avion yeeg yëpp ci weñ rek la bàyyee ko bon weñ lu am doole la ci biir dundu doomu aadama lu am doole la ci biir yokkute doomu aadama la moo tax yàlla wax ne moom moo ko wàcce de moom ko wàccee nag jàngal na ci daawuda ci weñ loo xam ne moom moo ko daan liggéey mbubbi koŋ yi nga xam ne nit ñi dañ ko daan sol bu ñuy xare yàlla mu ne dafa nooyalal daawuda weñ ba mel ni sunguf moom moo ko daan tabax mbubbi koŋ yooyu moom moo ko daan liggéey ci weñ yooyu weñ googu nga xam ne yàlla nooyal na ko de waqar din xemaleen fi sardi ca natt ga de soo koy def itam na nga natt bul yàq bul def ba mu ëpp itam bul nooye bul suufeel ba mu gën a tuuti waaye itam bul yàq de yëpp xemale ko rek waa ma lu jëf leen saalihan jëf ju xiiw inni naka man basirun aji gis ta moom bi ma tàmbaloon ci la ngeen jëf ko de li ma leen di sant mooy def leen lu baax ndax li ngeen di def yëpp maa ngi koy gis de wali Suleymaana aji nekk la ñuy al Suleymaan riixan ngelaw wuduwuhaa xëyam shahrun doxab weer la de wa rawaaxuhaa gontam shahrun doxab weer la de yonent yàlla Suleymaan ngelaw li nga xam ne moom la ko yàlla tàggataloon ngelaw loolu yàlla nee na ngelaw li bu xëyee doxab weer la mooy xëyam bu gontee doxab weer la mooy gontam de wa arsalnaa ñu nooyal lahu ñeel ko aynal xitri jëmmi godoron ba mu yel jinni godoron bi nga xam ne itam moom la ñuy jëfandikoo ci tali yeeg yëpp boo demee yàlla moo ko nooyalal ci jamono yonent yàlla daawuda ba nga xam ne yonent yàlla daawuda itam daan na ci liggéey gis nga pom boobu mu doon tabax ba mu demee dem ba sori def ne nañ ko indil aynul xitri ci la àggalee pom boobu mu doon tabax de moo tax yàlla mu ne wa arsalnaa ñu yombalal lawu ñu al ko aynal xitri wa minal jinni ak jinne yi man yamalu ko dana mu liggéey bayna yadayhi ci kanamam bi izni rabbihi ci ndigal boromam sede yàlla tàggatal na jinne yi yonent yàlla daawuda ba nga xam ne ci lu ko neex rek ci la jinne yi di nekk de wa man yazigh ku jàng na mu minhum ci ñoom an amrina ci ndigal sunu nuziqu ñu mosal ko min azabi sairi mbugalam sair de yaamaluuna danañu jëf lahu ñeel ko maa yashaa'u lu soob na mu ko moom daawuda min maxaariba ci daal moom ay taaxik xawla wa tamasida ak i timsaar ak i istati wa jifaanin ak ndab yoo xam ne dañoo rëy yaatu ba nga xam ne ndab dina xem ni diggante fee Kawlax de kal jawaab yi ni ki wa jifaanin kal jawaab yoo xam ne dañoo rëy ba mel ni ay ba dañoo rëy lool wa xuduurin ak i kaleera raasiyaati ñu da way sax ca kaw safara sa de ñu ngi am toujours waxtu wu nekk rek Daawuda mi ngi am yooyu nga xam ne ay maxaarib ak tamasil ak ay jifaan yooyu yëpp yàlla tàggatal na ko Daawuda mu am ko ba pare nag lu ñu leen wax amalu jëf leen aala Daawuda yéen ñooñ Daawuda shukran sant de mu ne yow yàlla bi mu ko maye dool yëpp ne ko nag na nga jëfi kuy sant yàlla bon sant yàlla
dinañ ko wax ci làmmiñ alhamdulilah waaye sant yàlla itam dinañ ko jëf waaye sant yàlla jëf nag moo gën a mat sant yàlla bu wax ci làmmiñ ndax sant yàlla jëf boo koy def yaa ngi sant yàlla di julli sant yàlla la yaa ngi woor sant yàlla la yaa ngi daw tere yàlla yi sant yàlla la yaa ngi jéggalu lépp loo xam ne tàbbi nga ci te du noonu yooyu yëpp sant yàlla la sant yàlla jëf la moo tax yàlla mu ne i'malu ala daawuda shukran wa qalilun aji néew min ibaadiya ci jaam sama shakur ñooy santaakoon loolu nag ñi ko xam di ko santee ci jaam yi ñu néew la de اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح آمين آمين